mbokk yi baaxoo topp Sabalam tomb net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof nu dukk ak yéen ci xibaar yi talaata fukk ak benn fani kori atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent talaata ñaari fani mai atum ñaar ju nekk ñaar fukk ñett waaye yamoo ak ñaar fukk ak benn fani cooroon Sabal xëy bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. li gën a fes ci bopp xeeti Sabal dibéer ji ca goxub Tiwaawoon gamu wéyloon ak nemmeekom moom Ousmane Sonko ay jàmmarloo xew na fa ndax takk der yaa leen sànni ay gaz lacrymogène ba mu jëlee kaddu ca ndajama njiital Pastef li xarab na Macky Sall aku doxalinam moom Sonko nee na suma bokkee ci jongantey atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent yi balaa fukk ak ñaari waxtu ma jël réew mi nee na itam duñu bàyyi Macky Sall ak attekate mi ñu lànk samag la waxu ci atum ñaar junni ak ñaar fukk ak ñeent ginnaaw li nu liggéey lépp ñaan naa leen ngeen boole jubali Ndakaaru bu ñu lànkee samag la waxu di ay kàddoom njiitu réew mi Macky Sall jot na ci téere càkkutee fi mbootaay yi altine ji ci bis bi ñuy màggal ci àdduna si jagleel ko liggéeykat yi bëkk néegu mbootaayu liggéeykat yi Sénégal yi di xam ne càkkutee fi ñu doon def rek moo ñëwaat Mballo Thiam di wax ne man nanoo gën a góorgóorlu di li mbootaay war a def ngir ñu gën a bàyyi xel càkkuteefu liggéeykat yi. liggéeykat yi pekkub caali bu Karang ñoo jàpp ci ajuma ji ñaar fukk ak juróom ñetti fani avril atum ñaari junni ñaar fukk ak ñett jenn waay ju yore ab sikaare bu def juróomi mbuusi sinéber bu nu sukkandikoo ci yëgleb Sabalu caali gi jàpp gi mi ngi am bi juróom ñeenti waxtu jotee ca duggukaayu diggu Gàmbi wa diglu gi ñu def ci ki ñu jàpp nag tax na ñu xam keneen nit ku laale ci mbirum njuuj njaaj gi mbokk yi lii mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi bees ko teqarñe dañuy tàbbi ak yéen ci xibaar yi biti réew yi xibaar yi daal di buur mu ñaanalante Serigne Mame Cheikh Mbaye Yaram moo nekk ci xarale gi Serigne Abdou Hakim ja ci lootaabe kon mbokk yi topp Sabal noo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen namm ginnaaw bër gu yàgg goo xamante ni Sabal toog na ko yaatulut ay xibaaram li ko waraloon nag du lenn lu gën a lootaabi waat gën a ñoŋalaat liggéey bi ba ñuy safoo Sabal tomb ne di gën a am xibaar yi nim gën a waree nu door xibaar yi ak jongante yi soxal njiitu réew atum ñaar junni ñaar fukk ak ñeent Sonko nee na ndamam leer na ko naññe ne dana ko am Serigne Abdoul Ahad Mbaye ci ay leeral. dibéer ji ca goxub Tiwaawoon ga mu doon wéylu nemmeeko moom Ousmane Sonko ay jàmmarloo xew na fa ndax takk dar yaa leen sànni gaasug lacrymogène ba mu jëlee kàddu ca ndaje ma moom njiital Pastef lii xarab na Macky Sall ak aw doxalinam moom Sonko nee na su bokkee ci jongante njiiti réew yi atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent balaa fukki waxtu ak ñaar ci bëccëg mu jël réew mi moom Sonko nee na du ñu bàyyi Macky Sall ak attekatam yi ñuy lànk samag la waxoo ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ginnaaw li ñu liggéey lépp ñaan naa leen ngeen booloo jubali Ndakaaru bu ñu bañee samag la waxu moom njiital Pastef li yokk ca ni duñu leen di boom balaa fukki waxtu ak ñaar ci bëccëg ci jongante atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent yi mag ñu baax ñépp ñu ngi ñuy ñaanal te yaakaar naa ne yàlla dina nangu ñaan yi. ci pàttali moom njiital Pastef lii am na ñaari layoo yu koy xaar ci juróom-ñetti fan ak fukki fan ak juróom-benn ci fan yi mai digganteem ak jëwriñ ji di Mame Mbaye Niang ak digganteem ak ndaw si di Adji Raby Sarr balaa mën a bokk ci jongante njiiti réew mi am ci ñaar fukki fan ak juróom ci février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent day fekk ñu bañ ko daan ci atte yooyu ki doon jokkoog yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Sabal. Serigne Abdoul Ahad Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax nu wax ci lu soxala màggalugu liggéeykat yi Macky Sall doon xaar téere càkkutéefu mbootaay gannaaw bam ci jotee Serigne Dame Bamba Dieng ci ay leeral.
njiitu réew mi Macky Sall jot na ci téereb càkkutéefu mbootaay ci altine ji ci bis bi ñuy màggal ci àdduna si jagleel ko liggéeykat yi. bëkk néegub mbootaayuk liggéeykat yi Sénégal yi di xamle ne càkkutéef yi ñu doon def rekk moo ñëwaat. Mballo Dia Thiam di wax ne man nanoo gën a góorgóorlu di li mbootaay gi war a def ngir gën a bàyyi xel càkkutéefi liggéeykat yi. danoo am yëg-yëg nekk ci ak tàmbaliwaat ndax benn panu bu mas a ñëw nu defoon ak càmbar gu yaatu ngir xool doxin wu baax ci yenn poñi càkkutéef yi wala jëfe dige yi kon duñu nekk fii waaye dañuy gis ne cosaan la di li mu xamle ca RFM ak saa su ne liggéeykat yi jébbal benn téereb càkkutéef laaj yi ñu saafarawul woon moo ci ëpp yi ñu amoon ak déggoog pàcc-pàcc wala sax déggoo ci njombaxtalu càmm gi. dawal itam bis bi ñu jagleel liggéeykat yi àdduna si ngërëm yi Macky Sall defal liggéeykat yi. Mballo Dia Thiam mi ngi wax ne mbootaay yi li ñu gën a bàyyi xel mooy jébbal téereb càkkutéef yi te moo ne ak dalal képp la. mu baax wala mu bon bu nu ci mënee ami poñ yaakaar naa ne jébbale gi dina ko jar am càkkutéef yi ñu saafara xaaj bi moo gën ñu bañ a déggoo benn ci waxtaan yi di li mu jeexale ay kàddoom. Dame Bamba Dieng Saabal. Sëriñ Dame Bamba Dieng moom sama waayi bopp la namm naa ko lool nu wax ci laneen soxal xibaar bi ga jëm ci waa Gandiaye ndaw lu toll ci ñaar fukki at ak ñaar ñàkk bakkanam ci ab teen lenn ndaw lu toll ci ñaar fukki at ak ñaar ñàkk na bakkanam ci dibeer ji ca goxu Ngulañ nekk ca Gandiaye Kaolack central laata yënguk ay kilifaam waa ji nekk na ci lu toll ci fukk ak juróom-ñaar waxtu ci biir teen bu tëju ci biir njaboot gi. ndaw lii di Pape Babacar Diouf balaa ay wajuram di ko gis dund na lu metti ci biir teen bi. ndawul brigade polyvalent bu gendarmerie Guédiawaye wala Gandiaye bokk amal nañu liggéey bi tax ñu mën a jot ci néewu Babacar Diouf kon dinañu ci ubbi ak luñutu ngir xam lu sabab faatuk ndaw lii di Babacar Diouf nu di ko ñaanal suñu borom jéggal ko te yërëm ko. Saabal Tomonet. Sëriñ Maam Cheikh Mbaye ci xarale gi maa ngi lay jaajëf bu baax nu wax ci laneen soxal mbirum Ousmane Sonko ñuy wax ne fitnaalati nañu ko ca Taïba Ndiaye bi mu jëlaate nemmiku tuur bi lu waral fitna jooju Sëriñ Maam Mor Mbaye lañ ciy teewlu. bu nu sukkandikoo ci maître Abdoulaye Tall nemmeeku tuur bi tàmbali waatul ci jàmm muy naqarlu fitna ji. mu ne ca Tiwaawan alkaati yi dalati nanu ci kaw Ousmane Sonko ak i farandom ba am ca benn layookatam bu ca gaañu ci bu muy àddu nag moom jiital Pastef dalati na ci kaw Macky Sall ak nguuram ginnaaw bi muy woo ay ñoñam ngir nag ñu bañ noteel gi ca Morolan mu leen di woo nag itam ngir daal ñu fekki si ko ca Ndakaaru ndax daal xeex bi fa lay xewee bis bu ñu ko xañee nag ak la waxam ci atum 2024 duñu bàyyi Macky Sall dinu xañ sunug la wax ginnaaw liggéey bi ñu ci def yépp di lu mu wax Ousmane Sonko wéy di woo farandoom yi ba tey nag ñuy génn bu baax ndax daal bu ñu génnee bu baax alkaati yi duñu leen mënal dara mu mel ni nag ak palam leer na ci atum 2024 di li tiital Macky Sall njiital Pastef li nag moom xamle na ni daal am na yaakaar ci yàlla daal nangu ñaan yi ko mag ñi ñaanal moom Ousmane Sonko kon mu ne am na daal yaakaar bu baax ci yàlla nangu bu baax ñaan yi ko mag ñi ñaanal ba mu jugee Morolan nag ci la dem Pambal ak Taïba Ndiaye bala muy jàll nag ca bokk moomeelu Tiwaawan seen mbokk Mor Mbaye Saabal tomb net. Sëriñ Maam Mor Mbaye borom gànjuru wolof noo ngi lay jaajëfal bu baax tey delloo ñaan jàmm ci réew mi ba lépp luy fitna sunu borom sorale ko sunum réew ak réew yi ko wër nu wax ci li jeexal xibaar yi saabal tomb net njuuj njaaj gu jëm ci sinébar caali yi teg nañu loxo ñeenti kiloy sinébar ca Karang liggéeykat yi pekkub caali bu Karang ñoo jàpp ci ajuma ji ñaar fukk ak juróom-ñetti fani avril atum ñaar junni ñaar fukk ñett jenn waaju yore ab sikaare gu def juróomi mbuusi sinébar bu nu sukkandikoo ci yëg lépp saabalu caali gi jàpp gi mi ngi am bi juróom-ñeent waxtu jotee ca
duggukaayu diggu Gambia diglu gi ñu def ki ñu jàpp tax na ñu xam keneen nit ko laale ci mbiru njuuj njaaj gi Serigne Mame Cheikh Mbaye lii moo jeexal xibaaru lii moo jeexal xaaj bu njëkku xibaar yi kon nga indil nu yëg lépp bàkku xibaar yi biti réew nu tàbbi ak yéen ci xibaar yi biti réew yi Sëriñ Mame Cheikh Mbaye bàkk woow di yëgle xibaar yi biti réew yi tombeek sama lootaabi kat di ma xamal ne sëriñ wala soxna Maam Yacine Diop moo waroon a toog fii sama wet janoog man ci pekk bi ngir baaxinu xibaar yi biti réew yi waaye daa mel ne mujjub teew moom soxna Yacine Diop xëy na ngànd tax kon nu tënkal leen ko muy wax ne dëkk yu bari jéebaani nañu France ca mbootaayu xeet yi ngir bundu xataal ak toroxal yi takk der yi di tekk ñuule yi ak jullit ñi soog yi ma wàlliyaan ak ñu bokkulul xeet di jëf yu ñaaw yu takk der yi sa France yi di amal tax dëkk yu bari di ŋàññi France teg ci jéebaani ko ca mbootaayu xeet yi ci altine ji benn panume ngir mu saytu ak yelleefu nit ñi ñuy salfaañe ca France lu toll ci téeméer ak juróom ñeent fukk ak ñetti dëkk ñu ëmb mbootaay gi waaye yenn ci ñoom ñu ci mel ne Amérique ak Tunisie woo nañu France ngir mu saafara tooñ gu ni mel noo ngi sàkku ci France mu yokki jéegoom ci xeex xupp ak bundu xataal yi ñuy amal ci jullit ñi ak mëñule yi di seeni kàddu waaye Brésil ak Japon itam feelu leen di ñaawlu boddukante gu ñuy amal ci xeet yi Afrique ba ci Saalum moom ne France dafa war a amali lu ñutu ci barabu takk der yi ngir xam lu sooke biir yi waaye ndawul France li teewaloon France te ndajama tontu na ŋàññ yi ñuy jëmee ci ñoom te nee na boddukante ci wàllu xeet tooke la ci am réew waaye nag tontom lii waroon naa gën a leer nu wax ci lu soxal Turquie ci wàllum politique xam ngeen ñi ngay waajal seen jongante tànn njiit réew ba muy amal wërugu nemmiku ca Izmir Kiling Kadoroglu wax na ci néewu ko fafal naaw gi njiitu réewum Turquie Erdogan di jànkonteel dibeer fanweeri fani avril ay junni nit teewe nañu campagne la wax bii di Kemal ca Izmir ngir waajal jongante njiitu réew ma ba muy yëkkati kàddoom la xamle ne kilifay Turquie amuñu fafal naaw yu doy ngir réew ma nu jeexal xibaar yi biti réew yi wax ci lu soxal Tunisie màggal na benn panu mai bi niki ko dëkk yu bari defee ci àdduna si di bis bi ñuy màggal liggéey nekk ca càmbal gu juddoo ca Amérique ca atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn te sereg lugu ñeenti téeméeri junni nit amaloon ko tax ndefar yu bari amoon ci gàllankoor ñu doon laaj ngir ñuy liggéey ci bis bi juróom-ñetti waxtu ba ñu amalee ndaje ca France ca atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci la ñu tànne bisu benn panume muy bis bi àdduna sépp di màggal liggéey. wala frek. kon sëñ Mame Cheikh Mbaye lii mooy li fi jotoon a ruus ci ay xibaar nu leen ko doon jot lii noo ngi lay jaajëfal yow mi nekkoon ci xarale gi waaye di jaajëfal sëriñ Abdul Hakim Dia mi nga xamante ni moo nekkoon ci lootaabi gi di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne jàppoon nañ ci xibaar yi saabali ba mu yem tàmbalee ko ca gëstukat ya sëriñ Badara Diop moom moo nekkoon ci bopp gëstu gi tey di jaajëfal tekkikat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi rek ci liggéey saabal tomb net ci kàddu gi seen mbokk Baara Gaye la woon jërë ngeen jëf yàlla na yàlla saxal nu ci jàmm nag des kay suuxat